cadre lañu fi gis ak wàññi ambition ci observateur artu yu ancien directeur général bu banque islamique BIS Mouhamadou Madane Kane diit njiital parti dund muy artu ci li mu gis ci réew mi ndax fa nu jëm baaxul ku moywul mu ne daanu fi dem ci wàllu incapacité financière ak budgétaire maanaam ak télé ci wàllu koppar ak budget Walfadjri yéene kaay yi ne ana fu réew mi jëm ndax marge de manœuvre ci wàllum koppar yu cate maanaam su doon mbubb dañ naan omb ga as la fa ca des yéene kaay bi ne réew mi du saf gaal gu bënne fu ne soxna Aïssata Tall Sall ci yéene kaay bi jàpp ne loi des finances rectificative moom bi nu woote keroog assemblée chiffre yi nu gis dalul xel Cheikh Diba ci tontu bi ne bu dee bëtt am na du ñoom waaye ñëfi woon di borob 10 000 milliards bi wàllu politique l'info ñëwaat ci ñaari article yi ci wàllu yoon muy article 80 ak article 254 article 80 di wax ci wàllu atteinte sûreté de l'État 254 moom ci wàllu ñàkkam war ma jëmee ci président de la république yéeni kaay bi ne ay ponk la ci wàllu yoon politicien bu ne ci opposition bi diggée nga ni boo ñëwee danga ko fi jëlee waaye soo faloo rek France daal di xiddeen daal di lekkaat la nga wàcc woon dib naa fekk ak politique gu yéenekaay bi ñaawlu ci wàllu leeral ñeel yooyu article it ba tey ci yéenekaay bi am nañ ci waxtaan seen digg ak Senghane Senghor Babacar Ba ak Daouda Mine point actu xëy waxtaane xiini mii ni gim ne moo ne ci ëllëgu mbootaayu syndicat liggéeykat yi ndax nguur gu bees gi joxe ndigal COSEC mu dakkal téeméeri millions yom leen daa baaxe